ñaanal tawfiq ak taysir di ko ndokkeel di ndokkeel al ummatul islaamiya rawatina mboolem kuy murit ci weeru tedd wi ci bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy séentu ci yàlla nañ ci yàlla àggale ak jàmm te fekkaroo ñu ko at yu bare di ndokkeel it ak kilifa barab bi te sëñ bi teg ko ci loxoom moom sëñ Moustapha moom itam di ko ñaanal yàlla di leen nuyu yéen ñëpp kilifa yi yëpp di am mbégte rek ñëwaat ci seen waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ koo defee fii ci daare kaamil di bibliothèque Cheikhul Khadim di barabu xam-xam barab boo xam ne dañ fee war di gëstoo di fi war di jàngalante ba tax na lañ na saqaafiya bi nga xam ne ci njiitu Cheikh ba Mouhamadul Bachir Jatara ñooy xalaat di ci bu safar ji jotee ñuy def ay waxtaan yu am solo di ko waajale màggal gi tey jii nag ñu am ci ni ko baaxoo def boobaak léegi am mbégte lool ci gaaral leen benn thème bu am solo tudd manhaju Cheikh al Xadim fi taamulihi ma al aada naka la sëñ bi daan jëflanteek ay noonam ban méthode la Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim daan jëflanteek ay noonam kon muy thème boo xam ne dañ naan mulfit lin nazar la maanaam boo ko déggee rek day daal di am solo lool ki koy def it di Cheikh Ahmadou Mbàkke bokk ci Cheikhul Xadim bokk ci Daarul Muxti ñu xam ko lool ci réew mi yaakaar naa ne jërëtu présenté ndax ñëpp xam nañ ko li ma xam ci moom rek lépp lu baax la nit ñi xam ci moom yaakaar naa présentation bi du ko jar lool ndax fii muy waxee ak feneen fi muy waxee su ñëpp daanaka xam nañ ko kon du ma sore ci présentation bi boroom xam-xam la daal boo xam ne yoon wi ba nga koy sagoo lislaam a nga koy sagoo ñi itam ñu ngi jariñu baax a baax ci am ay leeralam yal na ko yàlla gën a dimbali gën koo jàppale sàmm ko aar ko ba fi mu bëgg a àggale ab liggéeyam ci lislaam ak liggéey ci yoonu murit te lépp di benn yàlla na ko yàlla dimbali ba mu àggale ko ni mu ko bëggee thème bi nag di manhaju Cheikh al Xadim fii taamulihi mal aada am na tomb yoo xam ne xëy na ci lay jaar ngir mu gën a mën a nit ñi mën koo gën a mën a topp bi ci jëkk mooy dana wax lan mooy ak noonoo dégg nga la xam leen lan mooy ak noonoo kon loolu moo ci jiitu bu ca jógee xeeti noonu sëriñ bi ay xeeti noonam sëriñ bi am na ay xeeti noon beneen ba am na noonu saayir am na noonu baatin loolu lépp dana ci ñëw su daal di tëjee waxtaan wi mujjug noonam yooyu fu ñu mujjee ak moom maanaam fan lañ mujjee ñi ko doon noonu fan lañ mujjee kon tomb yooyu yi ci la sëriñ bi bëgg a jaar ak ñun yal na ko yàlla jàppale ko ba mu àggale ko fecc aw làmmiñam ubbi am xelam gën koo ubbi ba ñun itam mu ubbi suñu xel ak suñu xol bañ mañ koo taataan mën koo jariñoo kon sëñ Ahmadu du ma sori ci ubbi gi dama lay wax rek tafaddal mashkuran majuran insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور wa qalbi arshida mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jataay yu barkeel yi di ñaan yàlla mu nangu liggéey bi waaye di ziyaar itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee at mu ne ci kilifteefu sëriñ Moustapha Jatara di ko ziyaar di ko ndokkeel di jaar ci moom di ndokkeel mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam ñëpp di ko jàppale ci liggéey bi di ñaan yàlla nangu liggéey bi te fay leen ci ngeen ji fay darje sëriñ bi ginnaaw loolu ni ko oustaz Xasan waxee rek mawdu bi mooy manhaju Cheikh al Xadim fi taamuli ma al aadaai durusun wa ibar mooy sëriñ bi ni mu jëflanteeg noon yi foofu na kon faw ñu xam te nga lan mooy noon
ak kan mooy ab noon. sëriñ bi moom duñ taxaw ci di ko xamle ndax yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko moom si Ahmadu wax mu radiyallahu anhu du ko kenn umpale te waxtu wi xëy na sori na moo tax kan mooy ab noon ak lan mooy ak noonoo xaw ñu xam ko ginnaaw bi itam ñu doog a xam sëriñ bi yan noon la amoon ndax amoon nab noon aslan ak noon yi am yan la. doog a ñëw nag ci noon yooyu nan la jëflanteek ñoom wan yoon la jaar ba jëflante ko kenn ku ne ci xeeti noon yooyu insha allahu taala ndax xam nañ ne am noon yu fés mooy tubaab yeeg tooñkat yi nga xam ne ñoo taxawoon fi kanamam waaye am na noon yi yoo xam ni fesuñu mooy lu mel ne loo nga xam ne moo fees mbindam te mooy seytaane ak àdduna ak bakkan ak bànneex yooyu gis nañ sëñ bi wax jàmmaarloo gu muy jàmmaarloo ñoom waxtu ne ci bërëb yu bare bari ci mbindam ak nu su war a jàmmaarloo ñoom ak anam goo xam ne war na ko jaare ngir xeex ak ñooñ yi ngir xam lan mooy ak noonoo moom mboolem ñi koy firi ñëpp dañuy wax ne ak tooñ baat la boo xam ne ak tooñ daa nekk ci biiram tooñ gu fés waaye jalgati xaq itam da cee ne ak xajamal dund wala doxinu keneen ñett yooyu baat bi noonu rek lay firi mooy tooñ ku ànd ak jalgati xaqi keneen ak ñagas ak xajamal dund mbaa doxinu keneen kon loolu mooy ak tooñ mooy luxatan wa istilaaxan istilaax itam bu ñu koy wax mooy nit ki nga jalgati xaqam fa nga war a yem ak moom nga weesu ko ci kaw ak tooñ ak ñàkk a maandu moo xam ci wax lay doon walla ci jëf walla ci xaal jëflanteek moom jëflante boo xam ni dara ci maandu nekku ci moo xam wax la walla jëf walla ci xaal loolu nag bu ca boolee nga am loo ko ëmbal ci sa xol loo xam ni bëgg koo lor ak bëgg fayantoog moom ak bëgg koo faagaagal ma nga ca loolu la ñuy tuddoo nag ak noonoo kon ak noonoo mooy ak tooñ gu wér gu ànd ak bëgg laa lor ak bëgg a jalgati say xaq ak bëgg laa faagaagal ak bëgg laa dégg nga maasale moo xam loolu ci wax la walla ci jëf walla ci moo tax noonu man si na ko feeñal ci anam yu bari man nga noonu nit ki ci mu feeñ ci saw làmmiñ kese ci wax ju ñaaw ak yàq deru nit ki ak tuumaal ko waaye noonu gi mën naa feeñ ci jëf mooy nag nga am dooley mën a jëfandikoo sa doole ci kaw beneen jaam boo xam ni tooñu la noonu googi nag buñ gisee lislaam moom da ko xaraamal da ko aaye da ko ñaawlu kenn suñu koo jëflanteeg benn doomu aadama ab jullit moom sañut loolu suñu borom àgg na ci wax ne inna allaha laa yuhibbu al mu'tadina udwaan mooy adaawa rek maanaa yépp mustaqaati kalima bi su benn la mooy sunu borom mbooleem koo xam ne dara ci ak noonu wala coxar wala jalgati xaqi jàmbur wala tooñ ko ci wax wala ci jëf ak nu mu mën a demee rek ñooñu moom suñu borom dana ñoom bëggu leen moom inna allaha laa yuhibbul mu'tadina wax na ko ci bërëb yu baree bare suratul baqara yaakaar naa ñaari yoon rot na ci tëkku boobu wax jooji am na feneen fu wax ne innahu laa yuhibbul mu'tadina ci suratul araf maanaam suñu borom daa bëggut ñooñu aslan buur bu baax boobu yi nag di suñu borom nga xam ne moom yonente bi nee na moo nu gën a yërëm suñu ndey nim sunu ndey yi nim ñu yërëme moo nu gën a yërëm nim nu yërëme moo raw buur boobu ku mu wax ne bëgguma la loolu dara gënu koy tëkku dara gënu koo rëy itam tooñ googu nag buñ ko defee nitu yàlla day gën a rëy gis nañ suñu borom moom ñaar la déclaré guerre ci lislaam yëpp ak texte yëpp ci alxuraan nag sunu yonent bi dañuy gis ne kii jëfandikoo riba kooku moom suñu borom nee na kooku faadanu bi xarbin min allahi wa rasuli
maanaam nañ xaar ne suñu borom dana dal ci seen kaw waaye keneen kam ca teg mooy ki nga xam ne nag daa noonu nitu yàlla waliyu suñu borom tabaaraka wa taala man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi ci xadis bi Buxaari yi nett leeg Muslim ak ñeneen xadis bu wér mooy képp koo xam ne ëmbal nga ab safaan sama xeej yii muy waliyu yi awliyaaw yi na nga xam ne man yàlla déclaré naa la guerre yàlla nag xeex ak moom yàlla xajut ci kenn daraam xajut ci ab jaam kon loolu kon noonoo lu rëy la ak tooñ la lu bon la lu lay soreele ak suñu borom la waaye nag boo ko defee xejjub suñu borom nag foofu lay gën a tee rëy moom boo gisee ci alxuraan nag buñ ci duggoon moom danañ gis ne lii jëmmal ak noonu lu baree bari la fi ne wedd yàlla ci noonu lay tabbi ndax yàlla mooy ki sàkk lépp loolu mooy waaqi bi mooy li am maanaam nga gëm ko ak nga bañ a gëm loolu mooy li am maanaam kenn mënu ko far fi ne mi ngi mel ne fi ne jant bi nga taxaw ne jant amut loo ci werante lu ci sa coow bari loo ci xabaabal teewul jant moom am na moom mooy waaqiyam mooy daa am ba noppi noonu la suñu am ak suñu borom gi demee suñu borom daa am léegi nag bi mu amee nag sàkk mbindeef yi indi leen fii teral leen teraanga jëm leen teral yónni ay jaam ngir ñu fàttali leen seen borom moom am ñu ko weddi xam nga loolu ak tooñ la ne ko amoo aslan di doxee ci kaw suuf nag nu mu leen neexee moo tax kufru loolu ak tooñ la rawatina yéefar yi yemuñ ci loolu dañ cee boole doon rey yónnante yi masalan yahud yi ak di leen weddi moo tax suñu borom ñooñ it gis nañ ci alxuraan mu ne ñoom ay nit yi ñuy dund ak noonoo lañ wa duribat alayhimu dillatu wal maskanatu wa baa'u bi ghadabin min allahi dalika bi annahum kaanu yakfuruuna bi ayati illahi wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri alxaq dalika bima asaw wa kaanu yaataduun jullit ñi nag mu am leen lu leen tënk mooy bu nit jóge woon fële di yéefar ñëw di dal ci sa kaw di jëfandikoo ci yow dégg nga loo xam ni dara teguwu ci yoon am na foo xam ni sañoo ko weesu ci fayu suñ borom dañu tënk wax ne kunu qawaamina ya ayuha alladina amanu kunu qawaamina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw alwalidayni wal aqrabina dégg nga in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabiu lhawa an taadilu fala tattabiu lhawa an taadilu xam na feneen fu wax ne wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa maanaam jullit bi ak payoom ak fayoom ak li muy jëflanteeg ña koy tooñe lépp daa war a tegu ci maandu ak ñàkk a weesu dégg nga lu tane lañ ko tooñ dégg nga kon loolu ci gàttal mooy ak noonu loolu bu ñu ko doon tekki loolu lay tekki mooy tooñ gu fés gu ànd ak jalgati xaqi jàmbur loolu nag ànd ak ëmbal ko itam ci sa xol mer mu jur nga bëgg a jóg faagaagal ko loolu nag ki koy def foo ko fekk kuréer lay doon maanaam ku am xel ànd ak sagom du noonu kenn ki xam dëgg nag mooy ki xam ne lépp lu am yàllaa ko xewal xam nga gëm yàlla dégg nga di dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala kooku moom lu am da koy delloo ci yàlla kooku mooy ki yewu moo tax sayyidina Ali ibn Abi Talib daa wax ne wa qadru kulli mri'in maa kaana yuxsinuhu wal jaahiluuna li ahlil ilmi a'daa'u maanaam ñi réer ñooy dund noonoo googu di ko ëmbal nag ñi xam ak ñi yewu kon loolu mooy gàttalu jëmmi lan mooy ak noonoo léegi nag sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom suñ borom ci boppam moo ko tànn waajal ko dégg nga def ci moom li mu def ci moom muy koo xam ne ba mu feeñee ba niñ ko noppee gis jenn yitte la ma sa am muy jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala yàlla rekk la mës di bëgg gis nañ sax muy giñ ci sunu borom wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab wax ne dafay giñ ci yàlla ne yàlla sunu borom moom la gën a bëgg
mooy moom lay dàkk itam ci lépp moom lay wut ci lépp itam mësula am soxla ci leneen mësula am soxla ci keneen adduna taxaw na fi kanamam ba tey dégg nga mu wan ko ginnaaw bàyyi lépp wéer boppam ci sunu borom tabaaraka wa taala di jëmm ju sell joo xam ni maanaam ci kaw suuf nekk na fi bañ noppi koo gis te mësula def lu naqar yàlla yëmul ci loolu li mu wax ne lam anxu maa lam yufidi mësuta nekk ci lu amul njariñ loo xam dana ko amal njariñ tey ak ëllëg yëmul ci loolu danaa dimbali nit ñi di leen teete di jàpp seeni loxo di yóbbu ci suñu borom di leen tërbiya ay junni nit mu defar leen ci diir su gàtt njëkk muy dem ci géej gi dégg nga di maanaam yeesal diine itam dégg nga leeral diine ji jàngalewaat ko ci anam nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon xam nga jëmm ju mel noonu kenn waru koo noonu moo tax ab ku réer te xamul dara moom rek moo koy noonu teewul nag moo am ay noonu yooyu ni ma ko waxee ñaari noonu lañ am na ci noonu yu fës yoo xam ne moom ay tooñkat lañ yu mën a tooñ yu ñëw taxaw fi kanamam bëgg gàllankoor ab doxam ak ub liggéeyam am yeneen noonu yoo xam ne noonu biir lañ moom nga xam ne moom xeex na leen ba daan leen mboolem ñi ko toppit mu digal leen na ngeen xeex ak ñooñ yi ndax nee na bu ngeen xewut ak ñoom ñoo gaaw ci gàllankoor leen moom muy diggante seytaane ak bakkan ak adduna ak bànneex kenn ku ne mu wax nañuy xeex ak ñoom kenn ku ne am na kaso boo ko war a tàbbal ak foo ko war a tënk ak noo war a doxeek moom loolu lépp danañ ci ñëw insha allahu taala bu dee noonu yi njëkk nga xam ne mooy ñi taxaw fi kanam ñaari noonu lañ ñenn ñi ñu jóge ca bitti réew ma lañ mooy tubaab yi ñoo xamoon di colonialiste yi jóge woon France ñëw not réew mi biñ notee réew mi itam lépp loo xam ne mën naa xajamal seenu nekk ñu taxaw fi kanamam te booba sëriñ bi yàlla def na nit ñi nongul ko amuñ ci moom sago sëñ Basiiru wax na ci moom baat boo xam ne wax ne sëñ bi daa mel ne yàlla def ci moom mu mel ne li ñuy wax myrnatis boo xam ne acier boo xam ni daa mel di xëcc nit ñi xanaa fi ne fuñ ko woon fi buñ ko mësaa woo buy dem Ndar dëkk bu mu àgg rek kenn du xam lan moo ko yëgal nit ñi fi ne nit ñëpp dañuy pabbiku ñëw fekk si ko yàlla defoon ci moom leer goo xam ni day mel ne day xëcc nit ñi waxtu wu ne ànd nit ñi amuñ ci moom sago loolu nag tubaab yi maanaam dañ ko ragaloon ci moom ndax ñoom liñ bëgg a doxal ci réew mi loolu mën na koo xajamal moo tax kon tubaab yi taxaw fi kanam am na yeneen yi nag buur itam ci réew mi ñoo xam ni itam jéemoon nañoo taxaw ci kanam sëñ bi ñooñu kon mooy nooni zahir yi nga xam tubaab yi moom dañoo noonu yàlla moom dégg nga bii ñëw ci réew mi dañoo indaale seen diine bopp bëgg ko tasaare ci réew mi taxawal seeni école ak seenu njàngale fekk na sëñ bi moom it day jàngale yor diine joo xam ne mooy ji wér mu bëgg ko tasaare ci réew mi waaye ñoom ñu indaale seen jeneen diine dégg nga maanaam te bëgguñu itam mbooloo mi di ànd ak maanaam di ànd di fekki sëriñ ba te du xam moom tubaab bi ci lan lañ ne ñaareel bi itam mu di ko wóoloo di ko jàpp ne mën naa def jihaad ni ko ña jiitu woon comme Maba Jaxu Ba ak ku mel ne alxaaji Omar Fuuti ak ña ko jiitoon ak Ahmad Seexu Ba ak ña ca des ba tax na tubaab bi nag kon taxaw fi kanam sëriñ bi waaye lépp ci kaw ak tooñ rek sëriñ bi ci moom wax na leen ne qad axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu zu damadi nee na li tax ñu génne ma dara waralu ko lu may bañ guñ bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ guñ bañ diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen foo xam dafa wax ne maanaam fii sëñ bi day junj kon ne ñoom diine ji kon bokk na ci li tax ñu koy xeex diine jim ne di ko yeesal di ko jàngale di ci teete nit ñi di leen ci woo loolu bokk na ci li tax tubaab bi di ko xeex waaye am na feneen foo xam ni moom daa wane tooñ gi nga ko tooñ jëm ci jëmmam nga xam ne moom dara waralu ko amul lenn lu mu def maanaam tubaab yi ku ne xam na ne sëñ bi moom sequt ak ñoom dara tuuñu leen benn yoon rapport yi ñu bind yépp boo ko yëree doo gis lenn lu may ay ñaaw njort jàpp nañ ne xëy na mën naa yor ay ngànnaay kër ga mën naa ki yabal nañ fay nit ñu wër dégg nga xool gisuñu benn ngànnaay bañ ko wooyee ba Ndar itam
moom nañ ko atte Sëñ Tuubaa moom da leen wax ne mboolem yi ngeen tuuma yi ngeen wax yépp bu ngeen woowee kama ko tuumaal de bu ñëwee fii maa moom bu ñu waxee da ngeen xam ki ci wax dëgg waaye taxul ñu lijjanti loolu lépp moom dañ ne ko yow dañ lay génne maanaam defoo dara xool nañ ba gis ne amoo defoo dara waaye dañ la yóbbu génne la xam nga loolu mooy ak tooñ moo tax sëñ bi gis nga day wax ne léeg-léeg mu ne leen zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa bada jihadin wa balain duifa wala dafa mooy yéen génne ngeen jaamub yàlla boo xam ni du fayu ngir luñ tooñ buñ ko def ci jëmmi boppam loolu rek moo leen musal waaye dangeen ko génne ay dëkkam ak i këram dégg nga mu jànkonte ak li mu jànkonte lépp waaye nag ànd ak loolu lépp teewul man jéggal naa leen ci xol bu sedd guy waaye suñ fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab yee ko yor juróom-ñaari at ca géej ga te li ci gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa xam nga am na luñ ko warlu loon luñ ko daa jox waaye loolu mosu ko nangoo jël am na fukki dërëm yoo xam ne ñenn wax fukki dërëm ak ñaar yoo xam ne kuñ jàpp dañ la ko jox ci weer wi nga mën koo dunde waaye Sëñ Tuubaa mos ta jël xaalis boobu loolu bokk na ci li gënoon a jafeel ak dundam te maanaam bagaasam yooyu mu yor nga xam ne fi ne fam ba mu demee ca tukki ba gamoo xam nga yàggul li fi wax Libreville yàggu fa juróom benn weer yooyu lañ fa am ñu yóbbu ko nag Mayomba ca wetu dex ga rek lañ ko bàyyi ci digg Manding ma ci digg àll ba mu def fa juróomi at yoo xam ni moom ci boppam mbaar maanaam mooy lijjanti ba defar am mbaarum boppam ngir ngelaw li ak taw bi léeg-léeg ngelaw li ñëw sànni mbaar mi fële def ko ci digg àll bi àll boo xam ne amutul làmp amut maanaam looy lekk moom kenn fagguloo ko koor ga mu fa njëkk a kooree gis nga nettal na ko sëñ Basiru si maanaam koor gu doy waar goo xam ni gisut maanaam amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may àll bi lay seet rek garab yi lu mu ci mën a barkeloo moom ci moom gis naa fu mu wax ne maanaam am na tumuranke yoo xam ne sax duñ ko kii waaye gis naa mbindam foo xam ne wax na ne tumuranke naa fa ci wàllu ak col ndax amul lenn luñ ko waajalal ci ak col ak lu muy sol tumuranke naa fa itam nee na ci wàllu xewlu lekk ndax nee na lekk naa fa ba xewloo fa yoo xam ni fii ci réew mi fee ma jógee maanaam kenn mësu ko fa nangoo xewloo ak lu waay ñàkk-ñàkk doo ko xewloo boole kooku nag àll boobu di àll boo xam ne dafa am ay godd ak ay yuy dox ci suuf ak kenn xamul taw bépp nga xam ne foofu moom waxtu wën day taw àllu Gabon bi ku ne xam ne waxtu wën day taw foore la boo xam ne am na ci bërëb yoo xam ne ba léegi tànk tegagu fa ñaareel ba climat boobu sëñ bi miinu ko koo xam ne ay jàng rek nga xam ak sa daara nekk sa biir yi mbokk ak sa biir yi donga ñu xëy la suba yóbbu la ci environnement bu nga xam ne ab jullit amu fa ci masal ñëpp ay yéefal lañ loolu mu jànkonte loolu bi mu ñëwee ci réew mi juróom benn weer la fi def ñu yóbbuwaat ko gànnaar def na fa ñeenti at yoo xam ni gis nañ ci lettre yi Cheikh Sidiye ci moom bu mu bind tubaab bi di leen wane nag na ngeen ko delloowaat ci réew ma ndax maanaam ba mu fi ñëwee ba léegi ci wéradi la ne ak i jànkonte ndax jaww ji moo baaxul ci moom bi mu ñëwee ci réew mi gis nga nanguwuñ mu indi ko fii ci dëkkam bii di Touba nga xam ne moo doon dëkk bi mu gën a bëgg ñaan na yàlla ba tey yàlla delloosi ko fi ilaahi ila Touba ya qudduni wa salliman yassir rujuu'i li Touba waxmini waqini adal wara ci bërëb yu bare day ñaan delloo Touba waaye gis nga bi ñu ko wee dañ koy bu fële ci yéen teg ay charte ci ku fi maanaam nanguñ ñoom biñ ko fa yóbbu wax nañ ne fee bërëb la boo xam ne amul ndox waaye nag mën nañ ko faa dogal dégg nga ñeenti kilomètre naa nga mu nekk fa ñu yóbbu ko foofu ginnaaw ba gis nga ñu yóbbu ko njaareem mu nekk seeni loxo ñu def ko résidence surveillée ba fukki at ak juróom yëpp def njaareem yëpp ba nim ñibbisee Tuuba loolu kon ak tooñ la goo xam ni dañ ko koo tooñ ci lu wér a wér yëmul ci loolu nag diirub ak nekkam léeg-léeg ñu ñëw ci këram gii jëkkeek rek ñëw di wisit kër gi loolu def nañ ko ay yoon def nañ ko ca Darul Manaan nga xam ne Mbaaxaan Jóob ma jiite woon soldaar sa booba moom bi mu ñëwee jaarut ci buntu
day ñëw rek dóor jaaseem ci sàkket bi mu daanu mu dugg ci biir kër ga. néeg yi itam noonu la def néegi sëñ bi nga xam ne tey kenn mosu faa ñemee dugg day ñëw rek dóor jaaseem ci sàkket bi baddi sàkket bi dégg nga mu daanu mu dugg ci biir néeg bi la nga xam ne xeej bi gis nañ ba léegi maanaam bagaasam yi gaal goo xam ni da caa dóor xeej ba léegi mi ngi fii ci daarul Quddus nga xam ne moom ba muy ñëw di jébbalu sax sëñ bi nee na ko gaal gay day mbaaxaan nee na maanaam ba nga ñëwee daru maanaam da nga ca bocci sa xeej bi jam ko ci loolu gis nga waaye moom loolu mësula fayu buñ mësaa def loolu ba noppi dañuy gis buy ñaan day wax ne najjaytani min alladina thallasu wa fi mataa'i wa duyuri baxasu suñu borom lay wax ne ko yow de maa ngi lay sant yow mi nga xam ne yaa ma musal ci gaa ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla te xamuñu la di weddi la ànd ak loolu lépp nag ñu ñëw sama kër gi fu ne ñu di fa gëstookal lañ bët noonu yi la demee maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ak jàmmarloo ak tubaab yi jàmmarloo bu doy war la mbooloo moo xam ni gis nga bi muy dem ci géej gi te jël ay soldats yu bare bari lëkkaleer nga xam ne ñoom booba dañu ñëw naroon a song si Mbàkke Bari booba gis nañ sëñ bi muy génn këram moom rekk ànd ak xanaa ñu néew ñu ko yor loon bagage yi waaye keroog ba mu jàmmarloo ñoom ca jeewal ñu yor seeni soldat ak seeni fital raglu lool nga xam ne kenn ci soldat si bi ñuy jub Louga dab na ko ku ñu wax soose sëñ Basiru nee na da koo dab sëñ Mat Lamin nettali na ko nee na ne ko loo man ci ñaan booy ba nga def ko secret boo xam ne booy ba nga jëfandikoo ko ndax gaa ñii de maanaam amuñ ci yow yéene ju rafet sëñ bi ne cell nee na faalewu ko nee na soose nee na ma dab ko ay yoon wax ko waaye faalewu ko danaa ma daal yàlla moom jomb naag di umpule nee na bañ demee ba toog ma ne ko yow de lu baax rek laa la bëggal moo tax ma lay labiré ne la gaa yii de li ma xam ci ñoom mooy liñ nar ci yow du lu baax waaye nee na sëñ bi bañ àggee da ko leeral ne ko sunu borom mooy ki nga xam ne umpalewul dara te lépp lu amit cib dogalam la amee te bu ma bàyyeeg yéen ngeen jëfandikoo ci man lu ko neex loolu it boo kenn du ci man dara su doxee sama digganteeg yéen it boo du ngeen ci man dara kon moo tax ma bàyyi lépp sama borom moo tax foofu it bu ma saa jàmmarlu tubaab yi moom ñaan rek la am gis nga keroog ba mu taxawee ba mu demee ba jub leen ca jeewal xasida gam ca def wax ne ay yasa min nit la ahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali yàlla la woo foofee naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali kon loolu yi noonu yi la Sëñ Tuubaa maanaam tooñ gu réy googu moom nga xam ne tubaab yi dañ ko tooñ ñépp gis ko fanweeri at ak ñett bi sëñ Mamour Anta Sali jógee defut fukki at la def yorug njabootam di leen tërbiya gis nga Mbàkke ba mu fa demee bañ jafe-jafe tax na mu sañ ci Daaru Salaam tudde ko Daaru Salaam moom jàmm la mas di dox def fa ñaari at ñëw sañ ci fii Touba def fi juróom-ñaari at maanaam mësu da am Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësta rey aw melantaan waxuma laa nag di tooñ kenn mësta nongu itam ku tudd ab jàmbur tubaab bi sax mësta nongu ku leen jëw fi ne ci kanamam ànd ak loolu lépp ñu téye ko fanweeri at ak ñett diggante ni ma ko waxee Gabon ak Mauritanie ak fii ci réew mi ba ci fanam yu mujj mësuñu koo may mu ñëw Touba gii nga xam ne moom ni mu ko bëggee moom day wax ne moom laa gën a bëgg ci dëkk yi ndax sama yéene daa sell ci bi ma koy sanc ndax ñëwuma fi ngir wër ab parlu maanaam fu neex mbay mbaa fuñ mën a sàmmeek jur dama fay ñëw ngir jëmmi yàlla rek moo tax fu ne gis nañ mu ñaan delloo Touba ilaahi ila Touba ya wax nañ ne man gis nañ ñëpp gis nañ ko ci livre Omar Ba bi lettre boo xam ni sëñ Afe moo ko bind ak sëñ Balla Coro yaakaar naa signé na ca ak borom Daarul Moxti ak Maam Cheikh Anta ñi moom mel leen ràññee naa leen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko signé di ñaan tubaab bi ngir mu may sëñ bi mu mën a dem Touba rek sëñ moom fasul yéene woon ñaan leen dara waaye ñoom it fas nañ yéene fii ak sëñ bi ñaanut duñ ko bàyyi nga xam ne sëñ Balla Coro moo am bis mu def ay pexem ba yóbbu ko Xuru Mbàkke xam nga fa la
ak njabootam bu njëkk ga foofu lañ leen denc keroog wax na ne ba mu demee ba siyaar bërëb ba kii nee na sëñ Balla Coro waaw Balla bu ma ne woon coow ne dem ci sama dëkk ba Touba looy lay tubaab yi looy lay xaw ma looy lay tubaab yi nga xam ne bëgg naa dem waaye mënta dem fasuta yéene ñaan kenn dara yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini aj màkk gis ngeen noonu la ko bëggoon aj màkk moom gis nga lu ne wax na ko ci maanaam xasida yi njëkk géej gi diggante ay assasine ak ay assasine xasida yooyu boo ko yër da nga gis ne moom yittem jëpp mooy aji màkk waaj na ba tey waaj moo xam ne day waaj ba jekk bëgg a aji sëñ Bassirou nee na waxtaane na ko borom Daaru moo tax ne ko ren dama bëgg nu aji bañ demee ca askamara ñoom ñaar sëñ Moussa Ka wax na borom Daaru ne ko fi ne dana war a tànku rek dox ak tànk wuti mag nga xam ne gis nga maanaam ñàkk aji gis nga maanaam gafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru maanaam ñàkk dem aji da ko jàppee gàcce la ko jàppe ci moom léeg-léeg sax mu ne yamuquni dambi ani ziyaara maanaam bàkkaar xëy na moom laa amee boo xam ne yàlla tax loolu lépp nag tubaab yi ñoo ko xañ kon gis nga tooñ gu réy googu moom yaakaar naa mësisu koo tooñ nit ci kaw suuf waaw rawatina li mu jànkonte moom day loo xam ne kenn du ko nettali maanaam li mu wax ne fitani wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun maanaam nee na maanaam nattu yi maanaam benn nattu bu mas a mel ni nattu yooyu amut sëñ bi imaginer jëmm joo xam ne yaa ngi ci digg àll ba ñu teg la fa ci biir forêt boo xam ni lépp luy lore ma nga fa sëñ bi wax na ni ba ni mu ñëwee ba ci njëreem gi tànkam yi daanañ ko ci génneel dégg nga xam nga dafa am xeeti sax yoo xam ne dañuy burux tànk bi dem danañ ko génneel fii ci mujj njëreem te sëñ bi mooy ko xam du faxas du mettitlu na saxtu bi sukri shikaayatan du jàmbat maanaam tooñ gu mel noonu moo tax fi ne am na ci fi ne fa mujje muy làmbarne moom ci moom wax na ne lu dul ruugu génn la ma fa daj moo ko gën a metti nga xam ne fi mu ne yérey boppam foofu kenn nekku fa ab taalibe nekku fa ak moom yérey boppam yi moo koy fóotal boppam yàlla defal na ko tawfeex nag ay xarbax yu bari moo tax mu feeñ ci géej gi fi ne wax nañu bu ma saa bëgg a maanaam fóot yérey boppam guddi gi bu wàccee bay dem ci dex ga yàlla dogal dëkk bépp maase nelawandoo maanaam kenn du yow ñëpp ay nekk ci nelaw yu xóot ba mu def li muy def ci géej gi ba noppi ci dex ga ba noppi yéegaat gaa yi doo ko yeewu loolu noonu la ko suñu borom taxawoo kon tooñ googu moom tooñ gu fës la waaw te bañ ko yóbbuwuñ koon ngir rek maanaam kii dañ ko yóbboon ngir faat bakkanam yàlla leen ca farut waaye dañ ne woon itam nañ ko yóbbu ba lii muy woote nit ñi fàtte ko yow bëggoon a far itam lii mu doon woote ci fii boo gisee mag ñi fii ñu nekkoon rawatina borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi ak yoon wi moom gàllankoor gune teg na def nañ ko fi ne fee ca Mbàkke bari fa leen sëñ ba bàyyi dañoo lakk kër ga moom dañoo lakk nañ kër ga ay yoon mu jóge fa ñëw fii ci Mbàkke ak Guy Ngóora ak bërëb yi ñu xam ni nga xam ne coono bu ne daj na ko sëñ Seeru Mbàkke daana wax ne am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu sëñ bi am na fu muy ju ñu wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadihu qasiru maanaam wax na ne sama kër yëpp yi ma taxawaloon tey wéet nañ maanaam Tuubaa gii dañoo terewoon ku fi dëkk kenn suñu fee dëkk ay armée rek la woon nga xam ne ku faatuñ ñëw denc la fi gis nga sëñ Moussa Ka wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Tuubaa taalub sëriñ bu mag bi fay fi Tuubaa ak Mbakke ciy teye ko wuuteeg booba maanaam foofu la mbir mi tolloon sëriñ bi tontu na leen wax la ne yéen li ngeen may tuumaal mooy yaa jumlatan gis nga bi mu jógee ci réew mi bañ bëgg ko yóbbuwaat gànnaar ci la def xasida ko wax ne yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu
أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ذو قلا ويحاسد ومقالكم حق فإني عبده وخديم عبد الله وهو الحامد ومقالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن الشاهد سيف الذي يفرط لا من ثلثوا توحيده فهو الإله الواحد ومدافع اللاتي بها أنفي العدا وبها يفارقني عنيد قاصد ذكر حكيم أحكمت آياته ممن يزحزح ما يريد المارد أما رماحي فالأحاديث التي وردت عن الماحي ونعم الوارد أما الفروع فأسهم قد حددت لحديثه إن الفروع شواهد أما الذي يتجسس الأسرار لي فتصوف صاف جلاه أماجد إن كان للأعداء أسلحة بها خيفوا فأسلحتي تهي وأجاهد wax ne man dangeen ma tuumaal ni damay jihaad li ngeen ma tuumaal dëgg la man damay jihaad waaye nag ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay jihaade wax ne man samay jeesi mooy tawxiid samay kënu mooy alquranul karim li may rajul secret yi itam di ma ko wax mooy tasawuf dégg nga maanaam jihaadam yépp mooy taxawal diine ujahidul kuffaara bil ayaati loolu la wax wa bil ahadithi bil iltifaati waajahtu aadaiya bil ayaati mujahidan biha bil iltifaati maanaam taxawal diine jaare ko ci alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo doon ab doxam dégg nga tasaare xam-xam fexe ba def ci nit ñi ragal yàlla ànd ak gëm yàlla tawxiid bu sell dégg nga di jëfandikoo sariya boo xam ne tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi ànd ak jaare ko ci imaan ak islaam ak ihsaan loolu moo doon jihaadam ji nga xam ne moo ko booleeg tubaab yi bu bëggoon nag jihaad jeneen jihaad ji moom fi ne maanaam gis nañ fii ci Daaru Manaan biñ koy waaj yu boot ca gànnaar gàmmu gam fi def loolu tubaab bi sax ñoo ko nettali ku ñu fa yebaloon koo xam ne da doon reju moo ko bind ci rapport yi mu bind wax ne ci biir gàmmu gi am na kenn ci borom ci seex si ku xaacu ne sëñ bi tubaab yi dañoo bëgg nga dimbalanu may nu jàmmarloog ñoom ndax nii ñu lay def daal neexul ci xol fa nañu yóbbu la fa waaye sëñ bi lam ko wax xam nga sëñ moom ku yéemu la fa saasa rek dana ko man dey yaakaaruma xarit ragaluma noonu sama mbir yépp it bàyyi naa ko suñu borom mi ngi ci loxol suñu borom tabaaraka taala te boobu sëñ Basiru nee na fi ne bu bëggoon a jàmmar ak tubaab yi moom moo leen di gañe ndax ñi àndoon ak tubaab yi da cee bari ñoo xam ni laloon nañ bu sëñ bi bëggoon a jàmmar ak tubaab yi rek ñu ñëw ànd ak sëñ bi buur siin kummandoo feen nga xam ne boobu tubaab yi dafa wax chef canton yi ne leen nañ ñëw maanaam gaw kër gi buur siin bokk na ci ñi yebaloon waaye ba mu ñëwee ba gis sëñ bi rek bokk na ci la mu njëkk wax mooy kii de wax dëgg yàlla neexu ba neexu gaa yi dañ koy tooñ rek waaye luñ ko waxal rek maanaam du ay tuuma la gis nga ba mu ñëwee ba nuyu sëñ bi daanaka moo ko muri tayam sëñ bi mu génnee ba day ak ñoom ca njéeréem itam wax nañ ne fi ne ci biir guddi gi sëñ Basiru nee na kenn ca ña bokkoon ca ñi àndoon sëñ bi ne moo ko nettali ne ko ci biir guddi gi am na ñoo xam dañoo bàyyi ba mu lëndëm ci njiitu soldaar si de ñëw fi sëñ bi di nuyoonteeg moom ak di ko sàkku ci moom ñaan am na ci koo xam ne mooy doomi Demba War Sàll nee na moom sax daa mujj dégg nga maanaam di jël bagage yi ni ko ànd ak murid yi nga xam ne daa takk la xasaayam nga xam ne boo gisee nga yaakaar ci biir murid la da fekk mooy soldaar si nga xam ne ñoo doon jàpp sëñ bi xam nga ñooñu kon bu sëñ bi doon xeex ak tubaab bi moom ñooñu ñëpp xam nga sëñ bi la ñuy àndal waaye ànd ak loolu lépp sëñ moom mësuta nangoo jël ngànnaay ni mu ko wax rek léppam na koo bàyyi ci loxo yàlla waaye waxoon na leen itam ne bu leen ma jàppe ne man ku ñu jàpp ci kaso laa taxsibuuni indakum asira laa yartaji waliyan aw nasira man dalla alladi yadunnuni asira man ku jàpp ne danga ma tëj kaso wala ab prisonnier nax nga sa bopp man asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru maanaam ànduma ak yéen yàlla laa àndal waaw li am na ca nooru daa leen fi wax ne maanaam
alimatil aadaawu anni indaka laa indahum man noonu sax xam ne man nekkuma ak ñoom yàlla laa nekkal moom la àndal dégg nga kon loolu yi mooy doxinu sëriñ bi nga xam ne mësta masla ak ñoom itam wala udaahinu dawi tanassuri mësta wax lu ko ciy génne mësta nag itam leen tooñ wala provoqué wala yooyu du doxinu sëñ bi lépp luñ ko waxit loo xam ne lu maanaam lu man la dana ko def waaye nag saa yu naree laal diineem wala pas-pasam wala nar ko gàllankoor ci jaamu yàlla yi muy def moom day taxaw gis nga ba muy dem ci yoonu ñaareel bi ci yoonu gànnaar bi jóge njëreem di dem Tiwaawan soldaar sëñ Basiiru nee na day maanaam day daw ba mu yàgg mu jekkee taxaw fekk boobu nee na kaw fas wi moom day tari alxuraan ñëpp di ko dégg waaye day daw ba mu yàgg ci guddi gi nee na mu taxaw di naafila bu taxawee soldaar si yëppay taxaw kenn du ko ne nan dem mu julli ba mu neex ko mu yéegaat ci fasam nee na bu ñu doxaatee tuuti mu wàccaat tàmbaliwaat julli nga xam ne moom la mu bëgg a def ak naafila gi ak xiyaamu leer bi mu daa def dara yàqulu ko ba guddi ko sa taxul mu yàq moo tax sëñ bi moom mësta maanaam wane genn yoxam ci seen kanam waaw mësta jël seen dara itam mësta leen a bëggal dara itam katabtu fil baxri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maa i wa tiini am na fu mu wax sax ne man dama leen a gisut ci boppam lam ara aadaayi alayhi usni wa thanaau minhu lam ara aadaayi raditu anhu mel na ne maa ngi guddal sëñ bi ci foofu waaye maanaam ni mu jëflanteeg ñoom mën nañ koo tënk ci ñeenti mbir yoo xam ni sunu waajur ci al muridiya noonu la ko tënke mooy taxaw gi mu taxaw fi seen kanam ak dëgër gi mu ci wane ci pas-pasam ñaareel ba itam pas-pas yi ñu am ñoom tubaab yi dajji gi mu ko doon dajji ci seen biir ñetteel ba mooy woo gi mu leen doon woo ci lislaam it fi ne loolu it duñ ko bàyyi xel waaye Sëñ Tuubaa mooy ki njëkk a dugal lislaam fi ne ca Gabon loolu seetlu wuñ ko loolu président ba fa nekkoon Omar Bongo maanaam wax na ko Sëñ Murtada ci mbooloo moo xam ni ñee ko fekkoon am na ci koo xam ni moo ma ko nettali ne moom boobu nee na ko fii nun Sëñ Tuubaa bokk na ci li ñu koy sante mooy moo fi dugal diine lislaam nga xam ne tubaab yi am na ñu ci tuub woon na leen ci diine am na ñu ci tuub ànd ak moom dégg nga ak it nag maanaam jéggal gi mu leen jéggal ñeent yooyu mooy taxaamul bi mu taxaw ni mu jëflante ak ñoom ci lu gaaw Sëñ Tuubaa daa taxaw fi kanam tubaab yi moom taxaw gu dëgër maanaam taxawu sàmm pas-pasam sàmm ngoram fi ne ba mu ñëwee ñibbisi ca Ndar woolu borom Daaru Muxti wax nañ ne lam bokk na ci lam ko wax mooy Cerno de dem naa ba ñëw waaye ba ñu ma ko topp sama mboor de ba muy dugg ca néeg ba itam daana ko nettali fi ci njëreem di ko nettali mag ñi di leen wax ne bu ko mësaa nettali néeg ba ca Dakar néeg bu doy waar boobu nga xam ne sëñ moom ni mu koy nettali da nga yëg ne fee moom sonn na fa wax dëgg yàlla ndax dañoo wax ne ba mu duggee tànk bi dafa dal ci ràbb googee dafa bënn tànk bi te loolu ñi ko gis ci bato bi wax nañ ne gis nañ mu takk tànk bi waaye bu ko mësaa nettali wax nañ ne ndax waa ji xam nga nam ko ci dugalee la daa dem ba jub ko rek ba mokk bi mu duggee nag moo tax mu dal ci kaw kii bi wax nañ ne bu ko mësaa nettali ba mag ñi am lu metti leen wax ne waaye nag seelituma fa mooy waxuma benn baat wala lenn loo xam ni day wane maanaam ak seelit moo tax noonu la taxaw fi kanam tubaab bi moom daa jàppoon day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa man takun bi fi rasulillahi xidmatuhu musaaxiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaxaafu wala yarjul wara zamanan isil wiqaayatu tugnihi anil kinani kuy liggéeyal yonente bi nee na doo ragal dara doo yaakaar kenn nit ku may sunu borom tabaraka wa taala noonu la nekke woon waaw bàyyee loxoom sunu borom tabaraka wa taala daa wax ne yaa barru yaa raqibu yaa xasibu yaa adlu yaa jalilu yaa mujibu anta waliyi huna summa gadan fa anta mamuli wa kun li sarmada laka salaati abadan wa nusuki laka xayaati wa mamaati maliki laka fuaadi wa lisaani yaa jalil laka amaami wa waraa'i yaa jamil anta munaaxu wafdi xaaji yaa karim wa anta muntaha shikaa'i yaa alim hayyi li addahra min amri rashada wa kun waliyi wa nasiri abada sunu borom yow mi gis lépp di ko maandu tey borom kattan
yaay sama kilifa tey ak ëllëg yow rek laa yaakaar samay julleeg samay naafila ak jaamu yépp yaa tax ma koy def sama xolit yow laa ko jox ak sama làmmiñ ak sama lépp yaa ne ci sama kanam yaa ne ci sama ginnaaw waaw foofu la nekkoon daa wax ne man qaala li anta fii dal yawmi mughtaribun inda nasaara dawil asyaafi wa sumuri jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafidu alladi yugni an zumari inna alilaha waliyi sarmadan wa bihi anju wa inni min xawfi idaaya bari maanaam ku ma ne yow dangaa nekk ci tumuranke xamal ne li ma lay tontu mooy man yàlla doy na ma te dama koo doyloo sëkk man dama doy sëkk ma doyloo ko itam te fu ma ne itam xam naa ne ma nga fa di ma sàmm te ragal dégg nga sama noon yi moom loolu dama ci dañ ba set ci wicc mooy ne ragaluma ay noon ndax ku wéeru ci yàlla doo amati lenn looy ragal rawatina nga ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi ànd ak yonente bi ànd ak alquranul karim ak ahlu badrin kiram kon taxawaay boobu ci gàttal mën nañ ne noonu la sëñ bi taxawoon ci kanam tubaab bi sëñ moom daa jàppoon ne kenn mënta lor kenn lu may ci ndigalu yàlla loolu da ko gëmoon doon ko dund moom man danna gayrallahi yuxni aw yadur fa daaka fi daare ni du kaddin wa dur maanaam boo jàppee ne keneen mën naa lor mbaa mu jariñ ku may yàlla sax nee na yow ci jafe-jafe yow yaa ci ne waaye moom daa jëpputoon loolu moo tax ad durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani gis nga dara wax ne gis nga xasida gam tontu woon mag ñi rek qaalu li yarkan anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakini mooy doomu aadama ay miskin lañ séerum nos mi ngi ci loxob suñu borom mut lenn luñ la mën a yokk mbaa luñ la mën a jariñ mbaa luñ la mën a dolli in kuntu daa xadarin aw kuntu daa watharin daawtu dal ayni qabla raai wa siini maanaam bu amee jenn yitte mbaa jenn aajo suñu borom lay woo moo ci gaaw waaw ida massani durrun aw yaxtajtu ad'uhu duaan xafiyan baadama leylu qad daja waaye bu guddi gi soro rek ma woo ko waaw dégg nga kon loolu mooy tomb bu njëkk bi mooy taxaw gi mu taxaw fi seen kanam ànd ko dëgër ci pas-pasam mësta dellu ginnaaw ci pas-pasam fi ne lim daa def ci bis bi ci ay xiyaamu leyli ay jaamu yàlla dara mësu ko wàññi ko diirub mu ne ci géej gi ak mu ànd ak ñoom loolu misaal mi ma waxoon ci bi muy dem ci gànnaar rek misaal na ko ñaareel bi mooy danaa dajji seen i pas-pas itam fi ne nekk na seen biir waaye da leen di leeral na leen ba tey lu mel ne lay sel biir boo ko yëree xasida googu dañuy gis ne wax na leen ba tey ne leen yéen seen téere yi waxoon nañ leen ne yónnante bi dana dikk te diine jami indi mooy diine dëgg dangeen ko war a topp loolu Seydina Isa waxoon na leen ko wax ne bu diine jooju ñëw itam jeneen diine baaxatut atatkum tawraatu wal injilu wa fihima takrimu wa tafdilu lastum ala cheyin ida lam taamalu bima bihi wasaakum almufaddalu arsala bil qurani xayra mursalin hudan wa rahmat maanaam mel na maa ngi jël waxtu wi waaye gàttal gi mooy tawraat ak linjil yépp waxoon nañ leen ne yónnante bi dana ñëw te bu ñëwee na ngeen topp ci ginnaawam te xam ne bu diineem ñëwee diine yi beneen baaxatut bu may lislaam waaye ngeen bañ a def loolu wax na li itam ne inna al yahuda farratu fi muusa wa antumu afratumu fi isa saakumu kawnu nabiyil mustafa xayril wara fama li daikum sifa maanaam yéen seen jàngoro mëne su ko faj li fekk maanaam génnu leen ci pas-pas yu wéradi yooyu yi ngeen ne ndax rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xururun yaati mun leen a tàbbi àjjana mukk wala yàlla gërëm leen wala mu bëgg leen te àndul ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rajaa xubbillahi maa buxdi rasul safahatun maa xururin wa xuful bëgg ne da ngeen am yàlla te ngeen ko jaar ci yonente bi nee na loolu ak ñàkk xel la ak càggante la ak woru la itam loolu wax na leen ci lu bare bare xamal leen ne yàlla kenn la fi ne musta nangu seen bokkaale gi ñu wax na ñaar ak ñett ak ñeent loolu mus koo mën a xajoo moom sëñ bi fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada wax na leen ko ba tey bàyyi leen lim bi bàyyi leen ko ñaar ak ñett loolu daa mënta ne allahu jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad wa lam yakun jalla lahu kufan ahad wa sarmadan bil mulki walhamdin farad ashhadu annahu al ilahu al wahid wa anna ahmad ar rasulul abid yàlla kenn la amul doom jurul kenn juru ko loolu wax na leen ci lu bare tëkku na leen itam ci bu ngeen wéyee ci seen kéefar gi ak wedd yàlla geeg nii ngeen koy bokkaale mbugal mu rëy mi ngi leen di xaar
shadda iqaabuhu ala man thallasu wa fi huda ayatihi ma baxadu riqaabuhum taquuduha salaasilu mustariqiina wa lahum balaabilu qulubuhum tukwa wa tushwa abada dawi nadamatin wa waylin wa maanaam wax ju bare bare boo gisee leesal biru loolu la feese ak yeneen xasida yi mel ne moom kon daana dajji seeni pas-pas waaye yëmut ci loolu itam daana leen woo ci lislaam tuubu ilal ghafaari muslimina qabla majiil mawti muhsinina bala ngeen a faatu tuub leen dellu ci yàlla ñëw leen dugg ci lislaam in lam tatuubu wa tuinu diina wa tatbacu almushafaa al amina dégg nga insarifu lil gayri fi daarayni wa raqibu al aarayni wan naarayni waaw da ngeen xam ne gàcceeg àdduna ak alaxira moom ngeen dëgmal bu ngeen tuubul dugg leen ci lislaam waylun lakum in lam takunu muslimin fa baadiru lahu wa faariqu lain kon loolu it woo na leen ci lislaam ci anam gu ne am na ca nag ñu yàlla defal tawféex ñu jot a dugg ci lislaam waaye am na ñoo xam ne ci ñoom amuñu tawféex yi gëm yàlla waaw loolu moom am na ñoo xam ne suñu borom da leen tàggat ba ci ñii ci réew mi wala bu teeñ tanoor nga xam ne moom taxawoon na fi kanam sëriñ bi gis nga lam def sëñ Momar Maane Mbay ñoom ak sëñ Babacar Cargaan ak sëñ Aliou Diouf waaw gis nga yooyu nga xam ne booba daa bëggoon maanaam daa taxaw ci mboolem ñi ne ci biir Bawal faw ñu génn ci murit wala mu faat leen waaw maanaam la ca xew lépp xam nañ ko waaye kookee mujj na dem ba tuub ndax daa mujj amee jafe-jafe ci nguuram ba folliku mu wóor ko ne lii taxaw gi mu taxaw fi kanam sëñ bee tax sëñ Basiru nee na daa mujj yabal doomi baayam joo xam ni booba ab taalibe la seet nu mën a jégguloo sëriñ bi mu ne ko daal yow li ma xam mooy lépp loo mën a indi sëñ bi du ko nangu moom leen daal laa xam ne boo ko wutee sëñ bi mën na koo nangu te doo te bul ñëwit mu lay teg bët da ngay bàyyi ma dem fa da nga fa yable mooy ab kaamil ngay wut kaamil moom ngay wut boo ko wutee boo ko joxee mu nangu sëñ Basiru wax na ne booba sëñ Mouhamadou Yaasin Sill di ko man alxuraan nee na moom la wut ab kaamil boo xam ne da ko bind moom la jël yónnee ko ci sëriñ ba nee na bi mu demee moom doomi baayam ji la yebaloon sëñ bi ne ko nag kaamil bi dinaa ko nangu ndax alxuraan moom du ma ko gàntu mukk waaye ne ko bu ma yónneeti dara waaw waaye li ma waxee dégg naa ko ànd ak kon loolu mooy jéggal gi mu jéggal itam mboolem noonu yi jéggal na leen ci xol bu sedd guy ama firaqiyal ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu nee na ba ma teqalikook ñoom noonu yi booba laa leen jéggal waaye mosuma mooy yàlla mosuma dégg nga def kenn fakkastalu mosuma wedd yàlla mosuma ko booleeg dara afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali loolu jéggal na leen kooku kon mooy noonu bu njëkk bi noonu bu zahir bi waaye mel ne loolu yóbbu na waxtaan wi noonu bu ñaareel bi duñ ci mën a taxaw xam naa ne mooy te moom bu am solo la boobu moom xam naa sëñ Ousseynou da ngeen koy beral waxtaanu boobam maanaam noonu biir yi te mooy diggante bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna yooyu moom Sëñ Tuubaa foofu lañ gis fu mu giñe ci yàlla ne hada la amriyal jihaadul akbaru wa man yadum ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi wa in suriftumu ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi wa huwa la amriya al jihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru nafsan wa dunyan summa sheytaanan lain hawan fa kulluha aduwun laa yalin wax ne bu ngeen bëggee jihaad maanaam da ngeen xam ne jihaad ji gën a rëy nga xam ne daa giñ ci yàlla ne jihaad gi gën a rëy mooy jihaad ak sa bakkan ndax sa bakkan mooy noon bi nga xam ne dalaa jege te dëppoog moom maanaam daa gën a dëppoog bànneex moo tax nee na noonu boobu na ngeen leen jiital ci xeex bi dégg nga mooy bakkan ak adduna ak seytaan sëñ Tuubaa da leen nërmeel moom jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya nee na sama bakkan moom dama koo moom wa zaxzaxtu lain daq seytaan moom da ko daq axastu min dunyaahu zaadi adduna moom da ko maanaam nërmeel ci suuf ba def ko yóbbal moom bu jëm ëllëg zaadil jaan wan qaadalil hawa nee na hawaaya
wajal hawaaya taabian li sunna maanaam ak hawa bànneexam mooy bëggu yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam kon waaye nag murid yi ko topp moom digal na leen ba tàyyi wax leen yoon wa ngay jaarit nee na maanaam te lii wax na ko ci bërëb bi bare ne ñii ñooy noon yi jihaad ak ñoom it mooy jihaad bi gën a mag am na wax na itam ne kenn ku ne am na kaso boo ko war a tëj ak ngànnaay loo war a jëflanteek moom ci gàttal rek mooy li mu wax ne lil kulli sijnun wa silaaxun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu am na kaso boo ko war a tëj am na ngànnaay loo xam nit maanaam moom la am moom sa noon boobu boo xam ne da ngaa war a damm ngànnaay loolu yow it am na ngànnaay loo ko war a jëflanteek moom bu dee bakkan nee na xiifal ko dégg nga mooy kaso bi nga ko mën a tëj li fee yaa ngi jox sa bakkan lu ko neex di xewlu lu mu la neexee sa bakkan moom day gën a am doole ci sa kaw boo ko bëggee not da nga koy tëj ci kaso bi te mooy xiifal ko fa nafsu bil juu'i tawili tusjanu moo tax sunu murid yi am na neexu ba neexu waaye leen lu bëgg a jëm foo xam ni moo kon am na leen lu bëgg a jëm foo xam ne fi ne màggal gi dañoo xam ne moom am ñoo xam ne dañuy taxaw temm ci ne mbir mi berne képp la maanaam du ay jaamu yàlla gaa yi ko ci dugal man Sëñ Tuubaa fu mu woote berne képp moom man gis man Sëñ Tuubaa dañu daa digal ne wal tajalul juu'a taamakum dégg ngeen wax jooju wal tajalul juu'a taamakum abad wal tajalul juu'a taamakum abad maanaam wal tajalul juu'a taamakum abad fa taxtawul wusula lillahi samad maanaam bu bëggee ci ak maanaam xam nga juu'a taamakum loolu moom neexut a dégg maanaam xiif bi na nekk saw ñam xiif na nekk seenu ñam xam nga ko koy digle moom dëgg la berne ci la waaye Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma daal leeral ni ñuy màggale loolu mu amatul lu kenn di wóoran dana neen bal azimuhu bi tilawati alquran wa dikrillahi taala bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaidi wa silati arrahimi wa itaami taami lil yataama wal masakin wa ma jara majraha wa ziyarati saalihin wa ma jara majraha xam nga loolu daal leer nañ moo tax kon jaamu yàlla gi dara Sëñ Fallu Mbakke dara wax ne jàng ak berne jaamu yàlla gi moo ci jiitu jàng alxuraan ñetti kaamil kilifa yi dañ ko daa déglu Sëñ Abdu Lahat mu baax miinu dendal la moo ko njëkkoon a sos muy aada ju rafet murid bu ne na jàngalu ñaari kaamil la waxoon Sëñ Seelu ñëw dolli ci beneen muy ñett dégg nga bu ko defee tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yépp jàng xasida ci noo ko loo ci man rek joxe aw ñam nag jox ko lil yataama wal masaakin mooy ña ko aajowoo dégg nga jokk bokk ak dégg nga siyaare gaañu baax ñi moo xam ñi ci kaw suuf ak ñi wala ñi ci biir siif ñi ci biir suuf ak lu nuru loolu mel ne siyaare bërëb yu sell yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi kon bakkan bi Sëñ Tuubaa daa wax ne benn kaso la am boo xam ni maa nanga ko ci tëj te mooy xiifal ko ngànnaay nee na bakkan bi am na ngànnaay loo xam ni moom la lay songe wax du ne te mooy regg saa yoo lekkee ba sa këlli ba sa nu ko sëñ bay jaxate waxee lekk ba sa koll yi saxar ni ko sëñ bay jaxate waxee maanaam boo lekkee ba suur moom sëñ bi Sëñ Tuubaa daa wax ne dégg nga loolu mi nga waaw nit waaw lekk ba sa koll yi saxar am na fu mu ko wax dafa da ci taw waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne ngànnaay loolu yi nag moom loolu nag nga xam ne ba mooy ngànnaayul bakkan saa yooyu suuree rek da ngay tàyyal xam nga fi ne da ngay tàyyal da ngay bëgg gaaw a nelaw fi ne lu bari doo ci sawar waaw moo tax xiif bu ëpp it mën na laa tàggale si sago moom moo tax al juuxul wasat am na fu ko sëñ bi digle al juuxul wasat dégg nga murit du maanaam jërut nag xiifal sa bopp ba mu jural la doo man dara ci faatu waaye nag da ngay lekk lu yem yonent bi waxoon na ne ñetti xaaj ngay xaaj biir bi bii nga def ko lekk bii naan bii nga nooyoo ko dégg nga loolu sëriñ bi wax na ci lu bare bare nee na fa nafsu in adat alayka fajui laka talin bila adan wa wajai waaw laa tudxili taama fi batnika min gayri majaatin tasixa lam amin nee na bu la bakkan naree sonal na nga ko xiifal léegi mu ne nem
waaye nee na loolu li la ci dimbali mooy sa biir moom li feeg yigoo xiif dëgg-dëgg bul ci dugal aw ñam neen loolu boo ko defee da ngay boole ñaar di nga am tawféex am yàlla waaye di nga am wér-gi-yaram itam te loolu suumu tasixu loolu yonte bi wax na ci lu bare kon loolu benn la ci noon yi sëñ bi wax niñ koy defee adduna nag moo ci topp adduna itam nee na benn kaso la am mooy di wéet moytu jaxasoo bu bari jamono ji kenn ku ne gis na li xam maanaam garam place yii nii boo ko toppee faw nga jëw maanaam jëw mënta ñàkk moom soo mbokk mu baax dara wax ne waxtaan li tax mu jafe fi ne mooy waxtaan moom balaa neex jëw maanaam mën a waxtaan te jëw sama maam ju baax daa wax loolu ne maanaam moom waxtaan daal fi ne moom li tax mu jafe dëgg-dëgg mooy maanaam waxtaan balaa neex rek faw nga tudd keneen xam nga tudd yeneen i gaay faw nga jëw moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne wa sijnu dunyan uzlatun bi ilmi wa amalin li wajhi mu'til fahmi maanaam moytu jaxasoo bi rawatina bërëb yi nga xam ne doo fa yokko bërëb yooyu mooy bërëb bi àdduna maanaam moytu yooyu nag beru gi ngay beru yooyu yëpp loolu mooy kaso bi nga koy tëj amma silaahuha alladi bihi tubid fa huwa al muxaalatatu fi gayri al mufid jaxasoo koo xam ne ña ngay jaxasool duñ la yokk ci àdduna duñ la yokk ci àllaaxira àdduna bu ñu ko waxee waxuñu àdduna siin yi àdduna soo xam day nekk ab yóbbal bu jëm ëllëg moo tax ku la ca yokk kooku mën ngaa jaxasoo ak moom waaye lu dul loolu na nga xam ne àdduna ngànnaayam mooy jaxasoo dégg nga bu amul njariñ kon loolu ba tey àdduna sëñ bi leeral nanu mooy lan mooy lekk gu bari nelaw gu bari dégg nga jaxasoo bu bari ci lu amul njariñ ci lu tudd yàlla dégg nga ak bëgg alal ak bëgg daraja yooyu mooy bëgg àdduna waaw sëñ bi wax na ko ñetteelu noon bi mooy seytaane moom sëñ Tuubaa dana wax ne wa sijnu shaytaanin bila xilaafi dikrul ilaahi almaanii almuaafi amma silaahuhu alladi yasuulu bihi mutian fa huwa alxufulu seytaane nee na kaso bi nga koy tëj mooy tudd yàlla boo dee tudd yàlla rek moom daw na la du la jege fenn waaye nee na sàggan ci tudd yàlla nag mooy ngànnaayal seytaan li nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir faagagal la moo tax sëñ bi bàyyi lu fi tudd yàlla yu baree bari weddul maa xoos nee na ku koy jëfandikoo seytaan ci moom dootu la ñime yow waaye gis nga murid yu bari ragal ko naa sart yi dafa diis ak ñi naa damay bàyyi ba am soxna ñi naa damay bàyyi ba gën a kallafe ba retraité fekk yow waroo ko xaar maanaam gone gëndaw gi doo ko judd rek dañ ko war a jox fi ne ndax Sëñ Tuubaa nee na ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab te kenn du ko iqaab kenn du ko mbugal kenn du ko sonal ci genn wet kenn du jënd sa mbir maanaam mbir mu mel noonu maanaam gaalu mucc la ci kaw suuf te yeneen tudd yàllaa ngi fi lu mel ne xasida yi nga xam ne daa dajale mboolem xeetu dikr yi bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa itam ci xolub Sëñ Tuubaa bu sell boobee nga xam ne tey dara gënu ko kawe ci tudd yàlla genn xasida mën nga ko jàng fii mboolem la ma lu mel ne gis nga xasidu gàtt gi mooy astaghfirullah bihi nga xam ne mag ñi daa lañu wax ne iblis sax xëy na bu ko jàngoon yàlla mën na koo jégal gàtt matul fukk bayat ak nangam yooyu loolu mooy tudd yàlla li fi yaa ngi ci nag seytaane moom du la mën a jege fenn waaye boo noppee nekk ci yeneen politique bi yii nii seytaane ñëw man laa yàq ba yàq sa pas-pas daaneel la loolu mooy màbb na la yow moom pas-pas mooy capital ab murit boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp amatoo tus ci kaw suuf boo ko amee nag ñëkkatoo dara ak donte yoroo dara ci say loxo kooku it Sëñ Tuubaa wax na ñett yoo xam ne dañ musla seytaane moom nee na jàkka li fii yaa ngi fi seytaane du la mën a jege tudd yàlla li fii yaa ngi koy def seytaan du la mën a jege alxuraan it li fii yaa ngi koy jàng seytaan du la mën a jege waaye boo noppee rek mu ñëw ñeenteelub noonu yi mooy bànneex moom it sëñ bi wax na ci lu bare wa sijnu lil hawa sukutun amma lam yaku daa faidatin wa naama amma silaahu alladi bihi yasuul saxsan fa kasratul kalaami fi l fudul bànneex nee na kaso bi nga ko mën a tëj mooy noppi ci lépp lu amul njariñ waaye wax ju bari maanaam loolu mooy ngànnaayul bànneex li nga xam ne moo la mën a faagagal nag moom waaw kon loolu mooy ngànnaay yi bànneex moom mooy li gën a mooy li faagagal àdduna wedd yàlla goo gis bànneexoo ko jur bànneex mooy sóob nit ki ci mu njariñ yi nit ñi bokk mu di ko ëkki moom képp
bànneex moo lay jur si jóob si nga suub ci nga jaamu sa bopp fi ne waaw waaw dégg nga moo la gaaw ci réeral la itam moo la yóbbu ci nga bëgg alal bëgg daraja yëg sa bopp rëy kon loolu mooy moom noonu la bu rëy ma jeexale ko wax ne kon ñooñu mooy noonu sëriñ bi yi fés ak yi nëbb waaye Sëriñ Tuubaa moom mooy ki ëpp noonu moom ci kaw suuf moom loolu ku am xel du ko def mboolem ñi ko ñu maanaam Sëriñ Tuubaa jéggale na waaye nit ñu baax ñu yàgg nañu wax ne al martabatu laa tusaamix maanaam fa ko yàlla teg martaba moomee moo dul nangu nga jëfandikoo ci moom lu la neex ba pare di am jàmm moo tax mboolem ñi ko songoon gis nañ fañ mujj kenn ku ci mujj fu baax amut ñii dañoo tàggale ko seen sago ba àgg ci di dem ginnaaw kër di ko jëfandikoo waat ñii dégg nga ma ñu doog leen a gis moo sëñ Mbay gi sil def na ci téere boo xam ne da ko tuddee mujjug noonu sëriñ bu mag bi boo gisee téere ba daanaka mboolem ñi laal ci mbir mi rek kenn ku ne wax na fa nga mujj gu ñaaw goo xam ne yàlla musal am na moom loo xam ne kenn mënu ko nettali koo xam ne yaa ngi jàmmarloog man yaa tooñ sa bopp ndax yàlla ngay jàmmarlool waaw na anni yudaafi daa wax ne anni yudaafiu xalilillahu wal muntaqa wa kullu man walaahu maanaam yàlla ci boobu moo may jañal di ma ñoddin moo may défendre moo may aar ba tax na képp ku jàmmarloog man yàlla ngay jàmmarlool nee na suñ borom képp ku jàmmarloog man da lay njëkk a xupp haddada li rabbil ida wa azhaba ma baa anni washtara fa dhahaba da leen di xupp mooy da lay teg yu sew sewaan rek boo dëgëree bopp nag boo wëyee itam nee na nag mu doog laa nag nërmeel fi suuf nag moom waaw moo tax inna alladi yëba sururi yukmadu ku bëggul sama mbégte ci njàqare lay sax ak i metit amma alladi yatlubuhu fa jahadtu dëhran tawilan fi lida wa madaw maa al anini wa kullun baadu majduulu nee na dir bu yàgg laa jàmmarloog ñoom waaye ñoom ñëpp nee na ña ngay daw nga xam ne moom noonu la demee Sëñ Tuubaa kenn du jàmmarloog moom te di ko xam ba jamono jii nii ñi nga gis nga xam dañoo jekki-jekki noonu sëriñ bi bëgg a taxaw fi kanam di ko yàq xoolal seenu mujj rek ñu bari mën nañu fee nettali ay misaal maanaam doon ko ëpp bu duutu talate sax mbirum sëñ bi waaw loolu li sëñ Moussa Ka wax ne ku bëgg a ñëw dal ci moom day mel ne gay nekk dégg nga maanaam guñ fàdd ay ak njabootam kon sëriñ bi moom jàmmarloo naa ak noonu yooyu yëpp waaye yàlla def na mu gañe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp daw
dégg nga sunu borom dimbali ma dégg nga ba tax na ñaar rekk am mooy ñi texe ak ñi texe di ñi texe mooy ñi ànd ak moom ak ñi ko yéene jàmm ñi taxawoon fi kanamam nag mooy ñi texe maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh tënk nga lu bare bare waaye itam li nga fi indi duñ ci fekk ñuy jéem a commentaire ak yooyu ndax lu leer moom kenn du ko leeral di sant bu baax a baax mbooloo mi ndax bari nañu fi teew yoo xam ne say soppe lañ nga sa jëmm ji kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla nga gën leen a jariñ gën la fa yàggal lool te yàggal leen fi am nañ ci yow yéene lool ñu tam ñu ngi leen di ñaanal baax a baax képp ku fi teew ci daara ji bu baax a baax kon suba mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy tëj activité yi ak yan solution moom lañ koy wutal kon di santaat ñëpp bu baax a baax a baax xam naa ne sëriñ bi de lii nag xam naa duruus yi ñu ci mën a jële yaakaar naa ne du jar kenn ci ndax kenn ku ne mën ngaa jël ndax lu mu ci wàcce rek mën a fi jógee doo gis benn yoon baar bi wàcc maanaam ba mu naan xaalu leer kan ba ak mu jëm maanaam sabaat boobu lu doy waar la lu mat di bàyyi xel ci sëñ bi nga xam ne sëñ bi duñ ne bi mu àggee ci fii walla faa wàcc na ci lu toll ni tarfatul ayni ci li muy bari bu baax a baax ak lu mën a wax baax geek yëpp waaye lu aju ci yàlla aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu koy défendre moom itam da ngay gis ne du wàcc benn yoon baar bi du wàcc benn yoon jikko ju rafet ji di ko gunge parce que li tey jii lim ne te boo déggee wax ji ak buy bind asiru maal abraari ak waxtu bu mu ko doon bindee doo yëg ne sëñ bi daa paniqué lu ñu naan panique maanaam dafa am tiit wala dafa ragal da ngay yëg ne rek moom day mel ni ku toogoon ci ab saalam taal ay ventilo di bind ak fa mu ko doon bindee ndax dégg naa mas da ko wax ne lii de fa mu ko doon waxee am tukki bi ndax dafa metti boo koy faral di wax ne dañ koy fooye ndax tukki bu mel noonu nga xam ne lu ne mënoon naa xew buñ koy waxtaani di ko waxtaani mel ni kuy théâtre noonu loolu rafetlu wumu ko ndax mooy faral di wax ne wax dëgg yàlla respect rek ci sëñ bi waroon naa weesu ngay waxtaani tukki bu mettee noonu saalituñu bayit bi dama xaw mu ban xam naa danga ma wax ban xasida la nekk fi ñu wax ne zalamtumul abda allazi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim tooñ ngeen jaam bi nga xam ne laa yantaqim li nafsihi du fayul boppam ndax suñu boroom moo koy fayul ndax waxoon na ko dem ba ma ñamee ñu nag mooy liy dal noon yi xaqin wa jahada
wa qaasaahul balaa génne ngeen ko ci ay këram ci amul benn droit